internationale. SeneInfo International. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. internet yi ñuy bàyyi xel ci seneinfo.net ak SeneInfo International ñu ngi leen di nuyu fas yéene leen defal tënkub xibaar tey jeudi di 21 juillet 2022 ñu tàmbale kook xibaaru biir réew mi. démb ci àllarba ji ndox mu bari la taw fii ci Ndakaaru bu ñu sukkandikoo sax ci waa météo am na ay gox yoo xam ne jot na fa taw lu toll ci 80 millimètres taw boobu nag tax ba ay bërëb yu bari taa lii di mbënd mi kon dikkaat ndax sax booy xool am na lu mot ñaari waxtu yoo xam ne ndox mi da doon sotti rek li nga xam ne nag moom mooy banlieue bi daanaka ñoom ñoo ci gën a sonn bu ñu sukkandikoo nag ci waa météo nee nañ fan yi ñu jëmaat dina amaat ndox mu wàcc. bésub tey la examen bu BFM di démarrer ci Sénégal gi yëpp lu toll ci 179 522 candidats nar a dem uti boobale diplôme ñu ne nag ñoom dinañ leen tas ci lu toll ci 1108 centres examen ak lu toll ci 1239 jury li nga xam ne nag nemmeeku nañ ko ci mooy lim bi nga xam ne kon moom moo defoon examen bi daaw ñoom ñoo ëpp limu ko ren gi ndax ñoom tolloon nañ ci 190 000 candidats. mbir mu doy waar moo xew démb ci àllarba ji fële ci avenue Bourguiba ab taximan buy wuyoo ci Modou Jonn moom nag moo doon jote ab koo xam ne day dawal moto tricycle ba borom moto ñu ne tricycle ba daka dóor mu ñàkk bakkanam bi loolu amee nag ki nga xam ne moom mooy waa ji doon dawal moto tricycle bi fi mu nekk nii kon teg nañ ko loxo mu nga fële ca commissariat bu Jëppal néewuk Modou Jonn nag yóbbu nañ ko ci hôpital La Dantec ngir amal ab autopsie. xibaaru Afrique benn ponk lay doon muy ca réew Mali foofa nag autorité ya dañoo dàq français bii di Olivier Salgado nga xam ne moom moo fa nekkoon porte-parole bu MINUSMA 2013 ba léegi moom nag nee nañ sax ñetti fan dong lañ ko may ngir mu jóge foofale ca réew ma la tax ñu dàq ko nag na muy doxalee moom moo leen neexul ndax ñoom dañoo gis ne daal dafa am ab parparloo ci publication yi nga xam ne mu ngi koy def. xibaaru bitim réew it benn ponk lay doon muy ca Sri Lanka foofu nag ka nga xam ne moom lañ fa tabb njiitu réew bu bees muy Ranil Wickremesinghe moom nag bésub tey bi prêté na serment gannaaw bi nga xamee ne nag kon démb la ko parlement ba fal moom nag nee nañ daal fi mu nekk nii li mu war a liggéey mooy ngir boolewaat dëkk ba gannaaw bi nga xamee ne nag foofu ay manifestation yu métti dafa amoon ba sax taxoon ki nga xam ne moom mooy njiitu réew ma di Gotabaya Rajapaksa dawoon nguur ga ci mujjantal ga nag mu démissionné ba ñu amaloon fa kon bile élection présidentielle. dañ koy jeexal xibaaru sport bésub tey bii nag la ñuy amal cérémonie bu CAF Awards dañu war cee tabb nag ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a ràññeeku ci wàllum football fii ci Afrique rawatina ki nga xam ne moom mooy meilleur joueur africain Sénégal nag am ki nga xam ne moom mooy Sadio Mané dina ko teewal foofule wante itam kii di Edouard Mendy nga xam ne ñoom bokk nañ ci liste ñett nit yi nga xam ne ñoom la ñu nominé ñoo nekk ci liste finale bi te keneen ki leen ñetteel it di ki nga xam ne moom mooy égyptien bii di Mohamed Salah ñuy yaakaar nag ne Sadio Mané mën na doon ki nga xam ne mooy jël meilleur joueur africain ndax fi mu nekk nii moom mooy favori bi gën a mag wante itam ñu ngi yaakaar ne Sénégal dina am raay yu bëri ci bile CAF. lii la leen indiloon tey ci ay xibaar rafetlu seen taw lu ñu jox daje ëllëg jaa ngeen jëf. askanu Sénégal ak bitim réew seen groupe d'information bi di SeneInfo International ubbil na leen ay buntam ci www.seneinfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam bu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu SeneInfo International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi seen groupe d'information SeneInfo International ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.